bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi tedd yi sama mbokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ci mbégte mu yaatu moo xam ne mbégte mi dafay tàbbiwaat ci mbégtem sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu tàbbi ci mbégtem rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu tàbbi ci mbégtem suñu boroom mu tàbbi ci mbégtem sëriñ Mouhamadul Muntaxa Bachir Xaadim Rasuul tàbbi ci mbégtem sëriñ Seex Jëmb Fall maam Seex Ibrahima Fall ci ndigalam tàbbi ci mbégteem ma jot ndigal nag ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall sunu sëriñ sunu kilifa sunu lépp ñuy as ndongo ci moom su xeebu dib taalibeem yaakaar ko nag muy maam Cheikh Ibrahima Fall mate ko sëkk mu jot ndigal ci moom mu jaar ci sëriñ Mouhamadou Maguette Ñang mu yëkkati ay kàddu wax ne bis boobu bi nga xam ne dañ koo tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ci fàttaliku di ko ci delloo njukkal ci al boqaxtu mubaarak boobu muy pàkk bu barkeel boobu ci Dakar fi Masaalikul Jinaan waaw muy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall di ngontam ci talaata ji jot naa ndigal ci moom man Cheikh Bintou Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar yàlla na ko sama borom dolli ay leer maa koy yëgal ñëpp nag mboolem koo xam ne yaa ngi aju ci kër gi aju ci sëriñ bi soo déggee wax ji na nga suba na nga ànd ak sëñ Abdou Assis Fall moom Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall ngeen àndandoo ak mboolem njaboot gi yëpp dem teew ci bis boobee ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall ga man ci sama wàllu bopp nag maa ngi koy waajal bu baax a baax maa ngi ci parce que yéen ànd ak ñëpp ci ginnaaw sëriñ Cheikh Jëmb Fall wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.